asalaamualeykum mbokk yi dal leen ak jàmm seen xibaari suba si li si gën a fës Ousmane Sonko Barthélémy Dias danañ bokk si élection législative yi ñu dëgmal conseil ñoo ko daal di xam ni ki démb lépp loo xam ne ay recours fi pour gàntal seen i candidat tabbi leen ko géej. Amadou Ba moo jiite coalition jàmm ak njëriñ mooy jeeg jàmm ak njëriñ moom nekk fi mu nekk nii diggante moom wàllu Sénégal te ñu jiital Macky Sall si tête liste ba coow la bëri na lool ay xat-xat am na fa ay xaajuloo am na fa. mu nekk loo xamante ni nemmeeku nañ ko si diggante moom Macky Sall xam ne jëm ji neexootul dara Macky Sall mi nga xam ne moom lañ jiite coalition wàllu Sénégal yi bëri daal la ñuy jàng daal mooy Macky Sall kañ la fi jógee ba Sénégal nekk si ay jafe-jafe ba mu leen wàllu kanaa kon jafe-jafe yooyu moom moo fi bàyyi woon moom jiitu réew mi fi woon di Macky Sall liggéeykati feera ya nekk sa aslem ña ngay ootu ak wàllu si président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ndaxte ñoom soog na 7 mois yoo xamante ni fayuñ leen seen salaire teer bi am ay jafe-jafe ku fa dugg tàngoor yi moo leen bëgg rey ndaxte clim ba tàkkul yenn sa ay doomu aadama sax bu ñu fa duggee dañuy xam ndax tàngoor ñu ngi oote ki nga xam moo yor transport bi di Almaañ Njaay mu wallu leen na mu gën a gaawee jaaykat yi nekk sa Kër Massar sa marché ba dañoo daal di tiit am ak njàqare gannaaw ba maire ba jëlee ndogal ne dafay dakkal marché mercredi ba fay am ñoom nag annoncé ëllëg ndaxte sa leen daal suturoo seen njaboot chaque àllarba ñu si daan jaay moom nag jël ndogal ne daka daal dakkal danañ si duglu jaaykat yi nekk sa Kër Masal na mu gën a yaatoo suñ biir jotaayu xibaar yi. Khoureyssi Ba niki démb xamal na ne dossier bii di Mamour Diallo 94 milliards ya jamono ji mang sa yoon ñu koy lijjanti tax daal maître El Hadji Diouf neen moom yëgluwul te ab kiliyaanam tamit yëgu ko. Jéegi Jóob moom nag daal nañ ko def gàddaaw wi gannaaw bi ñu ko toppee si luubalu àllu askan wi lu toll si fanweeri million ñamu ànd ak nag ñoo ko daal di dugal. ndoxi taw yi mu wàcc si dëkk bi rawatina fële si département bu Mbàkke tax na daal waa Mbàkke daal ña ngi ootu wàllu maire ba daal ndaxte yoon yu bon ak kàmm yoo xam te ni gas nañ ko fa tax na ndox ma dafay taa ba di dugg si kër yi ña ngi say ootu wàllu bañ sa pare tàggat yaram li si gën a fës équipe nationale bu Sénégal tey war a jàkkaaroog Mali wi bu 19 jotee si stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio entraîneur bi nga xam ne moo fa toogal gum di Pape Thiaw démb jàkkaarloo na taskatu xibaar yi moom ak Moussa Diakhaté wax na leen fas yéene ànd ak équipe nationale bu Sénégal si match bi ñu wax xam ne war nañ ko amal ni ki tey ji bu 19 jotee buñ sa paree teg si li gën a fës si yéenikaay yi tey nag ñu war a waxtaanee ndoxi taw yi wàcc sa département bu Mbàkke ak Touba moom la war a waxtaanee juróom-ñetti waxtu bi sax moo dem ba tegal ñeenti minutes si école Maam Cerno Birahim Mbassa Mbàkke ñu ñëw yaatal xibaar yi mbokk yi. seen xibaar yi digg bëccëg gi li si gën a fas wàllu mbiru politique Barthélémy Dias Ousmane Sonko dana bokk si élection législative yi ñu dëgmal conséquence ñoo ko daal di dëggal tax na coalition sàmm suñu kàddu rafal na dogal bi nga xam ne conséquence jël na ko gannaaw bi ñu bëggee faagaagal seen candidat bii di Barthélémy Dias ñoom nag rafal nañ booba dogal bu baax a baax boobu moom fekk na coalition bii di Amadou Ba jiitu ko tam tudd coalition jeeg jàmm ak njëriñ moom ak njiit réew Macky Sall mi nga xam ne wàllu Sénégal moom moo nekk te dellusi ba ay jafe-jafe am na si diggante ba tax na ñii di wàllu Sénégal bëgg ñu daal di dindi nee na Fatimata Tall mi nga xam ne mag sa liste ba loolu moom fekk na bay wéy na muus gannaaw bi sukkandiku si borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu mbiru politique Abbas Fall daal dina yóbbu Adama Gueye si yoon gannaaw tuuma yi nga ko tuuma si mbir koppar ni koy démb la ko daal di xam ne porte plainte na ko kon daal dana dem si yoon daal koy leeral Jéegi Jóob daal dina koy déféré ni ko tey jinte gannaaw bi ñu ko dugloo tuuma yi ñu ko tuumal si wàllu mbiru koppar fii si réewum Sénégal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis rafetlu na tànn bi nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy tànn si élection législative yi ñu daal di dëgmal moom Cheikh Bara Ndiaye rafetlu na ko bu baax a baax ndax neen daal Ousmane Sonko muy laago muy kukumba muy ku mën di doon ak sëriñ daara yëpp la boole leen mu nekk benn ak ñi nga xam ne dañuy gis seen tànk di dox fu leen neex neen daal moom ñëpp la boole tax na daal liste bi nga xam ne def na ko waa Pastef ñoom ñëpp ànd nañ si di kàddooy Cheikh Bara Ndiaye rafetlu ko bu baax a baax xibaar yi bokk na si tàggat yaram li si gën a fës équipe nationale bu Sénégal juróom-ñaari waxtu si ngoon moom la wala jàkkaaroo équipe bii di Mali wi Sénégal nag ba su amee ndam dana daal di xëccuwaat première place ba waaye fi mu nekk da ko daal di perte ndaxte ñim bokkakul démb dañu daal di gagné tax na daal jamono ji ñoom ñu daal di jiite Sénégal équipe nationale bu Sénégal Habib Beye coow li bëri na lool yenn si ay xibaar génn na Habib Beye nee na bëggut a nekk entraîneur bu Sénégal bokkul si ab liggéeyam loolu nekk am nañu génn weddi ko si sens ne Habib Beye waxul loola danañ ko ànd ak yéen CNG bu yàggul dara dana amaat beneen koo xam te ni mooy jiite làmb ji gannaaw ba Birahima daal di jeexalee li nga xam mooy ab cadre li nga xam ne mooy ab mandaam ki nga xam moom la déggoo sport bi nag nee na tànn ñoo xamante ni jàpp na ñoo mën a jiite sport bi ñu indil ko balaa talaata danañ génn kan moo wala jiite sport bi di làmbo buñ si paree li yéen kay xëy fas génn la li indil juróom benn waxtu ba ci moo dem ba tegal ñeenti minutes sa guyu sew kër Sëriñ Galas Mbàkke taaxu leen ma ñëw yaatal xibaar yi mbokk yi